dikkati na mbaadu parrainage nag day bëgg dakk ci réew mi ku matal critères yi tax nga mën a bokk ci élection nekk président bu Sénégal 2024 nga mën a samp sak ndënd Dakar Times naan man xala leen géew gi mu yaa lool ku bëgg bokk day bokk ndax boo moytul parrainage daf fiy jógee gaa yaa ngay sar xoole naan Union européenne ci boppam ak haute cour de justice bu CEDEAO ñoom ci boppam ñoo ni président Macky Sall ngaari xoolal parrainage bii nga daganal sa réew baaxul tàbbalal géej Dakar Times naan man for naa ci yeewi béy waaye xibaar bu dëggu lool ne njiital réew mi président Macky Sall dana sàkku nag ñu daal di saytuwaat système ba nga xam ne noonu la ñuy amalee parrainage bi ci réew mi waaye tam nañuy seggee gaa yi 2024 2019 bii ñu génn rek ñaar fukk ak ñett ci candidat yoo xam ni bëggoon nañ bokk ci lang gi bëreeg mbër mi ñu ni leen mënu leen bokk ndax matalu leen Union européenne meroon ci ba futtu ne woon président Macky Sall na dañ waaye France daal di xidéem ren jii soo moytul de coowal parrainage jóge ci réew mi tribune yéene kaay ne ma lañ bëgg mu jóge fee fi jógewul ñetteelu mandat boo xam ne ku ñëw fattu ñoog moom su yaakaaree ci réewum France Sall ngaari day mën na dem toog ndax nag France Macron ñamu àndal ànduñ ci ñetteel bi mandat bu Sall ngaari bii yéeni kaay dee média bi naan maan waxul de yeeyu ci yàbbiwu ci moom président Macky Sall waaye bëgguñu moom prix Nobel bii di Wole Soyinka daal dina ne saraax nag ci projet bi nga xam ne ñe bëggul ñetteel bi mandat bu président Macky Sall ñoo ko daal di yenu Arona Coumba Ndoffène nekkoon fi ministre am naan président Macky Sall li nga bëgg moral nangu ko li nga bëgg décence nangu ko Sall bàyyil ñetteel bi mandat bi Sénégal àndu ci laas naan kon monte waajaa ngi waajal boppam de sawar lool ay gaawam yéene kaay bi naan maan Farba Ngom ci boppam la daal di tabb def ko secrétaire national bi nga xam ne moo yor wàlluk organisation waaye tam mobilisation ca APR toogul Le Soleil yéene kaay mel ni ku naan kon moo yey laaj ñetteel bi mandat nag ndax boo xoolee tali diggante Mbour Fatick ak Kaolack ña nga ca liggéey ba dee Sall ngay liggéey Mary Teuw Niane ci bés bi le jour naan kon li ñu nekkee ci violence dafa doy bul nu ci dolli lenn Walf Quotidien naan yàqi wax la de ndax président Macky Sall ma nga ànd ak ay troubam ngémb leen nag ngir ñu roñ-roñeeg moom jëmale ñetteel bi mandat L'Indépendant yéen kaay naan kon ci fukki at ak ñaar yoo xam ne yaa ngi ci réew mi yow Sall nag tey laa lay xamal lan moo tax bëgguñu sa ñetteel bi mandat yii fukki at ak benn la yoo xam ni scandale ak caxat-caxatee alalu askan wi def ci li ngeen saf ngeen fi nekkee fukki at ak benn yoo xam ni Sall déglul da ngeen ñu digoon ab gouvernance boo xam ni sobre ak vertueuse lay doon mu mujjee ci loo xam ni def lu ne weng sàcc suñu alal te du mujjee fenn bari ñoo xam ni daal dinañ leen di teg loxo corps de contrôle yi def ko muy IGE OFNAC ak Cour des comptes mujjul fenn yaa ci teg sak concu Guy Marius Sagna ci Tribune yéene kaay ne xoolal Mansour Faye goro national 98 milliards yuñ koy jiñ mun a ciel xoolal Mame Mbaye Niang ak rapport OFNAC bi waaye tam xoolal président Macky Sall mi nga xam ne def lu ne weng du mujjee fenn moo am ci réew mi L'Indépendant ne ko barki démboo ay juróom benn milliards ci Covid bi ni may mujjut fenn ñeen fukk ak juróomi milliards ñu koy laam-laamee ci contrat armement bi fenn juróom benn junniy milliards Petro-Tim ñu jiñ ca sarak fenn ñaari junni ak juróomi téeméeri milliards yu ArcelorMittal yi anamu coowal ne ko trans ba ak Bolloré anamu marché yi nga xam ne ñu ngi koy defee ci yaama neex fu mu mujjee am benn pàcc ci réew mi ñoo xam ne ñoo ànd ak yow seen lépp baax di dox ñàkk moom dañ koy dégg dootuñu ko defati El Assane Sall ci Tribune yéen kaay naan kon moo ne Sall day ma nga doon féete fukki at ak benn yu mu am ci bopp nguur gi El Assane Sall naan kon sa ay neexul de Sall ndax yaa fi ne woon état de droit da nga koy andiwaat ci réew mi fukki weer dese la ci bopp nguur gi ana état de droit liberté amul ci réewum Sénégal ku gees suñu tëj manifester doonub délit ci réew mi liste électorale yi ngir xool kuy dem ak ku dul dem ndax liste yi baax na mënatuñ koo am ci réew mi ñi war a njëkk wote ci réew mi ñu kale leen parrainage boo xam ne baaxul Sall nga ni du deñ fichier électoral bi nga ni doo ko jébbal parti politique yi ñu ne déeta waaye na nga jël ay candidat yoo xam ni mën nañ laa suuxal di ronkos ci gën di dëbb El Assane Sall naan kon président Macky Sall sa ay neexul Tribune yéen kaay ne waaye la neexul day mooy lii am 30 bii ca diggante Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko judice ci 24 heures yéen kaay naan nan dàq procès bi Tribune yéen kaay naan mënatul nekk de bee moo doon ñetteel bi fi mu ne kay face à face rek sa gëbëre te nag lay xaar Sonko dafa sax neexul ndax diffamation délit la boo xam ne nii ñi ci rëcc ci bariwul Sud Quotidien ne semaine bu nar a metti ndax yeewi askan wi ci boppam ña ngay woote ay manifestation Tribune yéen kaay ne saay raxati ca jël alalu askan wi L'Observateur naan ay force occulte ñoo am ci réew mi ñu amoon mbébét bu ñaaw ancien bataillon bu commando la woon moom FM mii dañu koo jàpp ak ay cocktail molotov lenn ci explosif yooyee ñu gis ko ci benn hôtel boo xam ni ci baa ma bokk seen groupe mooy boroom ñeneen ñoo xam ni expert lan ci wàllu jëfandikoo ngànnaay L'Obs ne ma ñoom tamit jàpp nañ leen ci mbir mi Tribune yéen kaay ne ma docteur Babacar Niang tey jii lay jënoowaat ak enquêteurs yi source aane ma boo moytul moom docteur ci boppam daañu ko defeere Sud Quotidien ne ma gannaaw coowal Prodac li Idrissa Seck day niki tey dina wax ndaw réew mu yëngu Vox Populi naan laaj ba mooy day doon candidat ci présidentielle bi am dee dawam yeeg diaspora bi ña ngay xaar ci moom Idi mu daal di sampub ndëndëm réew mi Quotidien ne Idrissa Seck dafa ne damaa juddu ngir doon président
baadu loolu lay sarax jëm tey jii ci altine gi soo moytuwul nag conseil économique social ak environnemental ban ko sampoon Idrissa Seck dana ko wàcc Maysa Mayakor Diouf ne Benno Bokk Yaakaar de bu Idi bàyyee du ca yëg dara Vox Populi naan man booba ñu ànd ak Karim Meïssa Wade ña nga xam le ni seen waa ji daal léegi mu del si réew mi Tribune yéene kaay ne réew moo xam ni daal dinay tàng daal di jaxasoo Samba Sall maire bu jabali naan kenn jaxasewul réew mi ku dul Ousmane Sonko mooy élément déstabilisateur bu réew mi fi réew mi tollu politique bi daal dina yëngu lool Samba Sall lay wax tension yi daal di bari lool manifestation yi opposition bi daal di sakkan te manifester yi dara jurulu ko li ñu ne dañu ne siñ fang Ousmane Sonko diggante nguur geeg opposition bi mësta neex waaye tey ji làmbaay dafa gën a ñaaw Samba naan kon usubul taal réew mi laas naan man waxtu woowu Sall ngay dajaleeg njabootam libération yéene kaay ne demul ca waxi naan nimsaat xool la fa am AG ba waroon am ci biir APR dafa daal di yàqu yaxee ndax Racine Talla moo ni Mamadou Yaaya ba du fa jël kaddu tànnin tey xeer yaak yàq tey daal di tàmbali Mamadou Yaaya ba naan Racine talaloon na ma loxo ci local yi ngir ñu liggéeyal Sall ndekete yoo naxee mbaay la woon naka la mën a woote assemblée générale boo xam ne dañu ne responsable soxna yi ak coordonnateur ndaw yi duñu wax ndax ci élection locale dañoo faroon ak Mamadou Yaaya ba ñaar ci militant Yaaya moomee ñu door leen ban leen di toggali xewar Yaaya naan na Sall wax ak Racine Talla su bëggee gagné élection yi loolu mooy dëgg l'enquête quotidien naan man ba ngeen di xeexoo suukar a ngi manqué ci koor gi ba maar day taali l'exclusive yéen kaay naan man jeune patriote yi boobu jàmm lañ bëgg ci réew mi mouvement bu yees la bu juddu ca diwaanu Pikine Mouhamadou Lamine Lo ak ñamu àndal naan ndaw yi ni ñun yéenay seen yaakaaru njaboot yi yéenay yaakaaru Sénégal bu ëllëg bi bu leen nangu kenn di leen dugal ci coow yoo xam ne bu ëllëgee seen njaboot duñ leen mën a jariñoo Mohamed naan leen bu leen nangu doon bayub saraxu kenn xeex ngir changement baax na waaye nag ak anam yi nga xam ne noonu la ñuy xeexee ngir soppi ko am ci réew mi suppi ki googee ak xeex bi éducation ak tàggatu ci wàlluk environnement moom la ñu ne soob ndaw yi daal di leen di dugal ci mercredi vert 24 heures yéen kaay naan man docteur Gora Niang bu ministère bu environnement daal dinay soob ndaw yi muy élève étudiant ak jàngalekat waaye tam personnel bu encadrement ci xool nag nees def ba sàmm àllam bi sàmm suñuy ressources naturelles waaye tam def promotion bu développement durable yéen kaay bi naan maan géej gi day mëntuñ fee jëfandikoo lenn ndax yàqu ya xeet docteur Niane dafa war a dakk ci réew mi ñu tàggat ndaw ñi waaye tam mag ñi nga xam ne yeeyoo nañ ko ñu mën a xool bu baax a baax nees def ba yàqu ya xeet gi nga xam ne alam beeg géej gi am na ko mu daal di dakk ci réew mii direct news ne ma plateforme xippil xool bu Doro Gueye ak amical bu moniteur ak employé auto école bu Sénégal daal dinañu yeete nag ci l'accident yu bari yoo xam ne mi ngi am ci réew mi waxtaan ak usagers yi jëflante ak ñoom xibaar leen ci nees moytoo accident yi yéene kaay bi naan maan gannaaw auto école yi Doro Gueye ak plateforme bi war a soobu ci handicapé yi war a soobu ci couturière yi war a soobu ci salon de coiffure yi war a soobu ci association bu tailleur yu Sénégal ngir nag réew mi mën a jëm kanam libération yéene kaay naan maan jëm kanamu réew mi day du yomb xoolal ma la am ci diwaanu Kolda magie noire la doon jàng tax mu doon sulli ay néew yi yees peq ca kaw la xale bu jigéen bi am fukki at ak juróom benn moo daal di jam faru cousine am ba mu ñàkk bakkanam ba ko enquêteurs yi laajee moom xale bu jigéen bi dafa ne cousine bi mook far wi danoo amoon ay jafe-jafe di xuloo mu tombe ca ndax nag coro sa dafa ni far wa dafa amoon geneenuk coro ca la cousine bi nangoo ab paaka boo xam ne ma nga woon ci loxol benn taalibe daal di koy jam menuisier bi nga xam ne ñaar fukki at ak ñaar dong la amoon ak lu mën a am mbokk yi